fils de Balla daal la gën a dëgg. fils de Balla am na yëngal sax. nee na kii nee yow rek la ñuy topp. Seydina Mouhamad. bu ñu takkee ñëpp ba bëri mënut a yëngal mën na yëngal sax. kii dama fekkee carrière am. kii dama fekkee carrière am. Zarko ku la dugal ci lamb. yow. kii ba muy bëri Ondinga dama ko fekkee. dimbali ma yow. ba muy bëri Mbisaan dama ko fekkee. ba muy bëri Baye Mor Gueye dama ko fekkee. ba muy bëri Grand Franc dama ko fekkee. ba muy bëri Pape Mourou dama ko fekkee. bi muy bëri Tafa 3 dama ko fekkee. kii dama fekkee carrière am. lépp moo ko dëgg. kii bu déggee géejawaay tas. waxoo dëgg. bu déggee Pikine tas. waxoo dëgg sama géejawaay de mënu ko tas. tuuti na si yow saytaane nga yow. gay na jàng bi. waaye dimbali ma dama fekkee. waxoo dëgg. loolu foog wax ne bu duggee Pikine tas. waxul dëgg. non kii nii la mel kii seet waxaatal li nga waxoon ma leeral waxaatal da ngay duul ma wax barki Cheikhul Khadim waxaatal da ngay duul léegi doo ñibbi sëkk ay turu xale laay joxe ak seen yaay man woyu laa de la damaa xam li xew waykat bu mag bi ñu takk géej waaye du ko nëbb xam nañ ko bu am waykat bu jigéen ki ko takk xam naa ko ndaw sa nekk Amérique xam naa ko doom ya mu jur xam naa ko Soñata waaw ay séeri Soñata billahi doo ñib barke Serigne Touba doo ñib man dama bëri sutura séeri Soña xam nga dañuy foog mu commencé ko rek di sax damay tas kër ban man leen moo ma jàng Xaadim Njaay xam nga kii saa dafa wax Xaadim Njaay ki mu takk dafa am doom nga Xaadim Njaay ni ma Soñata ci mu man du ma leer Lamine man du ma leeral laa wax damaa xam ne suñ xam ko xarit su ma nee digal rek dina comprendre digal rek digal Xaadim Njaay ne Soñata am na kan digal Soñata waaw defee rek xamuñu li xew waaye kii numéro Lirou Diane lay laaj 77 534 44 20 mooy yow loolu mooy numéro Lirou kii nee na Soñata dafa am doom Xaadim Njaay war na dëgg wala sama taa jaam la doom sama taa jaam la ah jabar ji ni mu tudd Lirou bëgg nga leeral loolu 40 francs waa ji moo mën a tas yaakaar man da koo ñaanal ñu def ba dama ko ñaanaloon. ñu def ba waaw maa ko ñaanaloon waaye nag wax dëgg yàlla li mu def ni baaxul. tas yaakaar su dof dof la bagam boobu du ko jëriñoo. tas yaakaar. maa ko ñaanaloon muy def bag yàlla may na ko bag muy jéem a tas sama yaakaar yàlla na yaakaaram tas si bagam boobu. ah oui man lay tas sama yaakaar. waaw mais li ma jaaxal Lirou waa passé lu tax boo tuddee turu Balla Gaye ñu ne du looloo ma jaaxal. man loolu jaaxal na ma Lirou. Balla li mu nekk yàlla ko def. déedéet man dama say déedéet maa ngi ci Lirou. bu tax gars yi bëgg beneen daje. ah looloo ma jaaxal. nee na 300 millions. ba mu yàgg ñu ne 500 millions sax bëriwul. waaw. ñi dañ lay waxoo. waaw. yow gannaaw modèle la. gis nga kii ak bu faram moytu leen. yow mi yaa njëkk a ragal ñëpp yow mi dëkk Taïba Ndiaye. waaw d'accord muy ma. ñemewu leen jël si mbaar. bisimilah. Balla Gaye Balla Gaye Modou Lô du actualité. mais lu tax ñemewu leen ko. man ñemewu leen ko. xam nga ñun waxuñu ko nit ñee ko wax. gis nga wax jigéen di wax yëpp muy Aziz mais muy Baye mais muy grand Lirou mi muy yow yëpp xam nga la leen bëgg. couronne bi lañ ko soxla. jël couronne bi. waaw xam nga dañ ne làmb dafa am côté bête noire. ah kon Modou Lô. xam nga Tapha Tine ñëpp xam nañ ne Balla ko mën. non guddi yi Modou Lô toll d'accord ngeen ni Balla Gaye ko mën. non du question Balla. non wax ji day leer koo daan ñaareel mënu mën. kii doomu day muut la ah moo ko mën kon Lirou ñii lee tax ñu daaw. Xaadim Njaay moo suuf ah Modou Lô bi muy bëreeg Balla Gaye bu njëkk ba. waaw lépp fi la la fekk. man fii lépp fii la ma fekk. gis nga bi Balla jógee États-Unis ànd ak Baye Ndiaye bi mu koy dawalal mu sol casquette bi jaawal oto bi ci biir Demba Diop. waaw ñu jógee Esat man maa dem seen kër boobu Modou gi dëkk Pantre bi. waaw seen kër. maa dem ci mère Ngone ne ko mère Ngone ma ne ko bu sa Modou combat bi mu jël Balla Gaye ko man ay ñoom Nicolas ñëpp ñëw ci kër gi naan Modou. Balla Gaye li ngay wax xam nga lu koy wax li ngay wax du neex Modou Lô. ñu naan ko est-ce que doo defar ndànk rek. parce que ñoom xaarim Gadiaga ñu ngi naan. non dama lay wax alxuraanul karim bu Modou jëlaatee. xam nga la moo tax yow xam nga la moo tax yow faram. bu New York faram. yow non dama lay wax xam nga yéen faram seen émission du neex. ay avocat boo leen introsé nit muy wax da ngeen koy siif dagg ko. di jaxase waat di ëppal di jaxase. waaw mais parce que ñemewu leen ko. xam nga ay wax dafay leer. Balla Gaye 2 il est à la meilleure de sa forme. couronne bi ngeen di woote Balla Gaye yor na couronne bu ñuy wax couronne de l'empereur.
di fayee ko 1,500,000 kon mooy empereur lamb ji. Balla Gaye de ku ko def. ah mais couronne la Aziz moo ko tuddee couronne bi Zarko bi muy empereur lamb ji. moo jógee Espagne toog 5 ans bëriwul ñu jàpp xale yi gën a saf ci lamb ji daan leen. yow Balla Gaye de lay méngoo ak Zarko Balla du empereur. Aziz a tuddee drapeau lu ko wax ji ngay wax du neex liiru jànd bi grand bi xam na loolu kii mooy empereur lamb ji. Zarko mooy empereur moo toog juróomi at ci lamb ji ñëw. jibi neen Zarko mooy empereur Balla Gaye du empereur non non Balla Aziz moo tuddee ab drapeau lu ko neex trophée lu ko neex. léegi lu tax couronne Balla Gaye bi nangu leen ko reconnaître donc dara. ñaare nag mais Zarko Balla Gaye c'est l'empereur de l'arène combat désigné. nga wuyul ki nga ne comment de signifié si la. Zarko dafa da nga soxoree Balla Gaye de couronne vraiment doo ko yéene mais lii du dara. non mais benn combat. benn yow bu besaan yow ku soxor nga parce que sëñ Bamba Mbàkke ku soxor nga yow yow suñu ampleur ñu iñaan yow ku soxor nga yow ku iñaan nga yow xel am ampleur dimbali ma tapet la ragal la liiru nga booy nekk ñu fi de. Alioune Seye 2 rek Seye 2 rek laa ko jox su bëggee mais jibi waa kër Modou Lo ni ñu waxee ni jaaxaloo jaaxal na ma kay jibi kay moom xam ne non man xàmmeetuma la yow baax nga vraiment ku sérieux waaye nag ku nekk li mu doon dañ ko nangu mu loolu waa nañu nangu suñu ampleur nañu nangu suñu ampleur non mais attends mais liiru ñoom nee nañu benn couronne moo fi am muy couronne roi des arènes léegi ampleur la bi Modou Lo doonnoo ca Manga doonnee ko ci Yékini doonnoo ko ca Balla Gaye 2 doonnee ko ci Mohamed mais kon couronne Modou Lo mooy couronne bi gën a valable ndax moom la lamb léegi suñu bos na non waxuma seen bos nangu nga ne couronne Modou Lo moo gën a valable non non nanguwuma lu tax ampleur bi Zarko dañuy waxtaan ma ampleur ay grand liiru. ampleur moo gën a déedéet liiru ampleur nekkal ma ci liiru lan moo tax d'accord leen ci couronne Modou Lo ba tey ji bala moo gënoon a xam ne tey ji waaw ñun suñu ampleur tey benn affaire dafa am ba nekkee roi des arènes waaw en 24 heures d'accord dañ ñoo nangu waaw ñun Modou Lo nangul nam ko nangul nam ko li mu doon yàlla la mooy roi des arènes nañu nangu suñu ampleur rek loolu donc mooy wax du leer mais léegi Balla Gaye bi dama dégg liiru Aziz am lu mu wax ne bu ma sañoon couronne bu ñu teg ci làmb Balla Gaye daf koy jël Aziz dama dégg mu ne trophée bu ñu teg ci làmb waaw bu ma sañoon Balla Gaye daf jël waaw c'est normal ndax tey jii roi des arènes bi comme que nangu ta bëre ñun waaw dama ko teg loxo roi des arènes suñu ko teg xam nga ampleur mais est-ce que yéen dañoo daan Modou Lo pare bu topp ci ginnaaw dañoo daan Modou Lo pare topp ci non ginnaaw topp ci ginnaaw non topp ci ginnaaw mooy wax la yow dimbali ma nga topp yow seytaane déedéet si côté Modou Lo dimbali ma seytaane nga mais Modou Lo mooy roi des arènes waaw waaye ñu ngi ampleur Modou Lo couronne bu baax bi la coach de coach waaw mais coach de yaa ngi waaj a coach de coach yaa ngi waaj pour dellu coach de coach mais kon gars yi dañuy yóbbu point de presse incha allah à l'aéroport way mu ngoog coach de coach